fi mu teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak buy wax jëm ci moom ni mu koy tagge looy it yemu ca mu bokk ca ba lépp lu mu amit da koy joxewaat moom sëriñ bi xam ngeen ne tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu wu nekk daf koy jural ay pay ak i kawe yu dul jeex ndax ba muy wax ne anta sabili wal anis lii xutta faaxel maxis bi xidmatil maaxi raxis mu kay si bil malhemi nga xam ne kon wammatal na ko la gën a kawe ci cëri te gën a rëy tam amee ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne waaye nag bu eggee ci di tagg lu muy def nga xam ne moom sant yàlla borom bi subhanahu wa taala la jublu ci loola ida katabtu farihal muzammilu wan qaada li min al jamili amalu nga xam ne bu may bind bu ma sëppee di bind yonent bi jëkk a bég kon bég gi ñuy bég day fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk a bég ilaya rabbi salabal lisaana wa fuxtu fil matxi nabi xasaana xam ne sama borom wammatal na ma lisaanul arab te ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ci la jéggee ba kawe xasaan loolu kon wane na aw doxin woo xam ne jàngale na ko waaye kitaabati lidil wara ahabbu min xatti gayri wa liman yuhib nee na sama mbind mi moo gënal fa yàlla ak yonent bi meneen mbind loolu moom anaana li fi xatti ma lam yakun wala yakunu xaaliqi li mumkini nee na amee naa ci mbind mi loo xam ne kenn musu ko am te kenn duutu ko am muy tagg gi mi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tasilu lil ujur wa thabaabu fil xatti wal jazaau wa sawaabu nee na pay yeeg yool yeeg yépp day agsi ci man ci tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yegg ci ne xostu bi xidmati nabi sabqa wa qaada lillaahu wala wa abwaga dëgg-dëgg daal làmboo naa ak jiitu ci tagg gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ida katabtu ibtasamnu shafaa wa farra iblisu bi sirrin yadfaa saa yu may bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég ga muy bég day muuñ waaye iblis moom day daw kon tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko andil melawu réy woowu mu ne nag tagg gi muy tagg ak liggéey bi muy liggéeyal yonent bi yëpp dafa egg na nga xam ne liggéey bu sell la bu egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it ci tagg gi ak julli gi ci laa rusloo jës yi ak xeej yi nga xam ne amul lu mu leen di moom yorutoon dara lu dul xalimaak daam xalimaak daa gi mooy kënoom mooy léppam mooy jàmmaarloog nasaraan bi yëpp defe naa bi muy dem ci géej gi bu fekkee yor na lenn luy nuru ñaw ka saatu lay doon soo xam ne xalimaam la ci sot waaye lu dul loolu rek Abdoulaye Salim ibnul Hanbali wax na ko ca xasidaam googee fakam xurbatin ga ba mu ci tagg sëñ bi wax na ne garibun la daa jundil ida wa silaahuhu midaadun wa aqlaamun turayisu bi shukri xalimaak daa rek la yoroon te xalimaak daa googu mu yoroon nag moo mujj nekk léppam loo xam ne mooy ay gànnaayam mu ne it biir tagg yooyu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te may ko ngëneel yu rëy yooyu ba tax mu jiitu ci bépp jëf joo xam ne doon na ko jëf jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayoon na ko mu dem ba mbooleem ñi nga xam ne dafa jamonoonte ñoom ci banu Israël te ñu ne ca safaan ba leen suñ kër yi leen suñ borom waroon a dëkkee mu jox ko sëriñ bi joxaat leen ko addiya nga xam loolu am bindam la ay tay tusahabahu manazil al ida fi jannati li ihmat aman hada li jaada rabbi bil manasili lada taxarubi mutayyaban lil xalada inni jaaltuha hadaya li sihab raddi yaanu man kafaani bi sihab loolu kon jëfam ju rëy yóbbu na ko ca dayoo ba gën a kawe waaye lu mu ci amit da koy joxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu it ci jëme gi mu koy jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg gi mu koy tagg loolaa tax kenn ci ñi yàlla di jox ab gis-gis waxtu nekk dañuy nangu ne moom da raw na gaañi ci lépp lu mën a doon mu ne noonu ma koy taggee nag noonu laa nekkee it di jànge alxuraan noona ndax nee na ku bëgg yonent bi da nga koy bëggal alxuraan ku bëgg yonent bi da nga koy bëggal ay saxaabaam ku bëgg yonent bi da ngay bëgg waa këram moo tax ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu war nañ ko roy ci sëñ Tuubaa am sëñ Tuubaa boo ko bëggee da ngay bëggub dëkkam bëggi dëkkam bëgg njabootam bëggi sëtam bëggi seexam bëggi dongaam bëggi mbindam te bañ di ko tànnal sëñ Tuubaa mooy sàmm bi sàmm boo ne ko sa jur gi daa yooyu mu mere la ginnaaw defar gi ci sëñ bi la dañ ko bàyyi ak njaboot gi te bàyyi discuter yi critiquer yi ndax yow bu doon yow doo ko man loolu it mat naa bàyyi xel waaw fi ne bari na kuy jéem a ŋàññi doxiinu gaañi mënta régler këram kon buñ ko bàyyoon yoon wi du ko lijjanti nan bàyyee sëñ beeg yëf yi rek ginnaaw moom man lakkaru juu'i maa jumu'i bi xayri juu'i wala xataa'i jofal si naa ruur le wu ma réer le wu ma te réglé naa loolu na ku mënta sàmme noonu doo ruur le doo réer le da ngay ku mënta sàmme da ngay bàyyi moom mi mën a sàmm
nga sàmmale ko boo mënee nag di wali sa ka dàq ñu xam ne ci jur gi nga nekk ak njàmbaar la ci waaye nag fet di jur moom di yóbbu sañoo ko mu ne kon noonu la mel moo tax kon da bëgg alxuraan bëgg léppam kon dañoo war a roy sëñ bi ci noonu mu mel ci bëgg njaboot gi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ñëppam mu ne it liggéey boobu mu ko doon tagg lan la ko jural bi xidmatil muxtaari surtout jaara baaqin muqitin fihi lan ujaara léegi mujj naa dëkkaale ci ak yàlla nga xam ne moom may ma dëkkaale ci ak sama borom bi xidmatil muxtaari surtout bushra lil anbiya wa rusuli ahli bushra mujj naa léegi nekk mbégteem yonent yëpp ma doon seen mbégte bi xidmatil muxtaari waddani sihaab maal malaayika turon bi sihaabi nga xam léegi malaaka yi dañu maa bëgg waaye yàgg naa ci jëmmi saxaaba yi ñoom ñëpp it dañu maa bëgg ak yonent yi te bëgg gi mu leen bëggoon loolu moo ko may mu egg foofu mu waxal ko boppam nag sañ koo wax ne katabtu sa taxaddusi bi ni'am id waajibun fi shar'i shukrul mun'ami sëñ Tuubaa nee na man damaa bind di wax xéewal yi ma yàlla defal daan na war na nag ci sharia mooy sant aji ki la xéewale muy ku la jox xéewal nga sant ko xultu wa xas di taxaddusi bi ma lii qaadahu wala yurini ni xama li ma jublu tey nag mooy wax xéewal yi ma sama borom defal ci loolu aqulu sa taxaddusin bi ni'am wala asalu xubula xidami baadara li jasaa'u baaqin li doxra maxtaara li way sa xawli bi faqri la ma ci jublu wax ko it nee na jublu ma ko puukare woo ko waaye dama koy wax rek ngir li ma ko yàlla defal te ku yàlla wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis kon nit ki sañ naa wax loolu mu wax nag ne raafaxtu fi xidmati tawfiq xaaliqina al mulhim al xayr maahil jahli wal alam tawfiq da laa dajeel ci liggéey bi ma doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye liggéey bi nag benn laa ko liggéeyal boo xam ne du amum ñaareel faraxtuhu bi xidami la thaniya laha min al xidami laysat faniya kon liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne du am ñaareel madaxtuhu fi sirri wal jihaar bi muxjil buxuuri wal anhaar nee na tagg naa ko ci li nëbb ak ci lu feeñ tagg yoo xam ne rusuloo na géej yi ak dex yi madaxtuhu muddata awaan bi la richin wa xidmati bihi taqabala tagg naa ko dirub ay at yoo amul benn rax koo juma ko waaye nag sama liggéey yàlla nangu na ko loolu kon wane na ko melokaan woowu ci tagg gi mu ko doon tagg waxtu wu nekk lu mbir rëy rëy du tee bu waree tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam day jóg di ko tagg moo tax Cheikh Ibrahima Diop almachar nee na woon wa kasbuhu sarmadan tawxidu xaaliqihi wa matnu muxtaarihi xayril bariyati nee na sëñ Tuubaa daal benn càkkutif la am mooy wéetal yàlla ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yooyu ma ko doon tagg it ci jëmee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk nee na loolu moo ko duyal ngëneel yëpp ba mu daje fi moom kon day mel ni sëriñ bi moom amuloon genn jublu amuloon genn bëgg lu may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ko fonk ay saxaabaam amuloon dara lu muy desal ci waxtu wu nekk muy ay guddiyam wala muy ay bëccëgam am na ci mag ñi ku ñuy wax sëñ Mamar Sey bun Xasan bun Abdullahi ñu koy wax numéro su njàmbur ba dafa am lu mu doon tagge sëñ bi ba mu koy tagg dafa wax ne saraftu humumi lil qadimi malaadina malaadul wara turran la dal kurbi wal xashi huwa al qutbu wal miqyaasu man raama xafdahu ila dulli wal xusulaani yufsahu bila bushar nee na yëkkati naa sama yitte jëmee ko sëñ bi nga xam ne mooy suñu wéeruwaay mooy ki nga xam ne moo ñuy muccal ci bu jafee ak bu mettee nee na mooy ki nga xam ne ku sàkku ak suufeel ko gotti ko nee na toroxte ak perte nga rek moom ngay amaale foo mën a jëm kon fa akrim bi cheykhan taqiyan wa nasiha nasihatu amman an min al biidi wal xumri nee na mooy ki nga xam ne ay dénkaa mooy ko ragal yàlla ku sell ki nga xam ne ay dénkaaneem nee na matale na nit ñu weex ñeeg ñëpp waaye laxat xaasa sabqal kulli muskaana yaafia wa an na nafal jahla mal faqri wal xusr nee na jiitu na ñëpp maanaam sëñ Tuubaa dafa jiitu ñëpp mu ne nag kon yéen ñi nga xam ne yéen a ami xewal ala ya zabil albab luusu bihi maa tanaalu mun a daarani bil xayri wa duxal yéen ñi am xel te du foo leen ñëw leen wéeru ci moom da ngeen am li ngeen di sàkku tey da ngeen am li ngeen di sàkku ëllëg te loolu feeñ na ci kenn ku ne daana ñëw fi moom mën a bind mën a wax waaye boo ñëwee ci moom na muy waxee dana la jommal defe naa mag ñi ko daroon rek doy na ci misaal tey boo xoolee ku mel ni Sëñ Ahmadou Diop Paxa sultaanul aarifin wa maxrafatu xaarifin defe naa ku mën a way la koo xam ne bu dee bind rek jafe na cee jot waaye bu lay misaal Sëñ Tuubaa da lay wax ne kooku daal boo ma ko doon laaj mel ni dafa am ku koy laaj ne kuy Sëñ Tuubaa mu ne wasaaka jaarullah in kunta saa'ila rafiqu lil mamduh fi nooni wa najmi man daal boo ma koy laaj mooy que dëkkaale ak yàlla tey tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mel ni dañu ko laajaat waaw ba tey kan mooy Sëñ Tuubaa mu ne wasaaka la si xadi jaa wa diinu mayitun fa ahyaaw shakhsan fil amakini machia mooy ki dikk fekk diine dee mu dundal ko ba diine dem boo ko bëggee xam ne dëgg nag Sëñ Ahmadou Diaw Paxa wax ne mun jiduna alfardu la si laa yujmaaw wala yu sanna wa si waax yujmaaw kama yu sanna mu ne mooy ku beru ki nga xam ne kenn du ko wutal morom maanaam Sëñ Tuubaa ak dee su ko wax loolu dee su ko bokkoo dee su ko xaritoo dee su ko wutee ab àndandoo Sëñ Tuubaa képp Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa dong ndax koo ko tëkkalee rek ndax nga ko waaw moo tax alfardu la si laa yujmaaw wala yu sanna maanaam du doone ñaar diw sëñ bi déedéet doo tudd groupe it boole ko ci si waaxu na ku dul moom yu jumaaw kama yu sanna manees na laa lim ci groupe manees naa tudd nit teg la ca waaye sëñ bi moom ku ko tudd da nga koy ber mu ne kon moo tax
loolu sëñ Mamar Sey mi jàngale ci melokaan yooyu ak jëf yooyu moo tax mu wax ne kon liggéey bi mu doon liggéey nag xidmatu xayral alamina ahmada alayhi taslima kariman humida farahatil xalb wa nafsi tayyabat wa bi makaalihi li xayri dahabat kon nag waxtu wu nekk ak teey ak cant yàlla rek mooy dikk ci moom ci tagg gi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla fayee ko ci lii nga xam ne mboolem ñi dàqoon a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu nañ ak jiitoom mboolem ñi dàqoon a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu nañ ak jiitoom gis nga genn xasidaam gooy jàng ci xasaa yi di rek bu dee gumi julli la boo doon jàng ma fatihul bashiri doy na ca misaal nam ci jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye goo jël di ko jàngit noonu lay mel bu dee ci tagg yonent bi boo jàngee mawaahibu naafi' wala muqaddamatul amla wala nga jàng jësbu wala nga jàng ra'iya xoola tey ra'iya am na portale yu gàtt yu mu ci portale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne tey bu la koy misaal da lay wax yonent bi benn par benn xam nga bu nee la lil badri nuurun azimun yustanaaru bi weer de moom am na ak leer bu génnee ba toll ci fukki fan ak ñeent badar danaan dàng ñu ne weer wee leer de mu ne waaye lakin ida lam yakun li shamsi idhaaru nee na waaye leer ga leer nag bu jant génn mu ne kon koo fi gis mu di weer rasulullah bu ñëwee ab jant lay doon kon loolu bu la koy jàngal da lay misaal yakunu lil biiri maa'un taaba mashrabuhu lakinahu min xalijil bahri aqtar ab teen de moom lu mu bari bari ndox te neex na nga xam ne lu muy bari bari ay doq la ci biir géej nga xam ne lu la da la koy misaal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la ko jàngal waaye xoola bi mu lay andil ay am ñaari jikkoy lewet yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne lahu min al hilmi maalam yahwihi jabalun laaqal asa fil baraya wa huwa sabar ni muy jàngale yonent bi ni mënoon a muñe nga xam ne boo ko tegee coona ak lu mu diis diis da koy muñ nee na daje na ak ay lor ci biir mbindeef yi waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy muñ loo ko teg ci kawam rek mu mën koo muñ noonu mu koy joxe melokaan yooyu noonu la meloon ci sëñ Moussa Ka li mu naan wax naan boo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daaw nu soree xam lu gàtt la nee na ba masaa tudd yonent bi rek mu lee waaye moom it yonent bi bu sëñ bi masaa di bind mu tàmbali reer waaye léegi est-ce que sax disu ko est-ce que yàlla boroomam sax du ko reetaanloo ci bu sëñ bi bind di ko ci bégloo addahaka rabbi rasulullah bi xatti murji'idallah waaye mbind yi nag gis nga fi ne da cee yëmut sintu makatiba taduru abada mubkiyatan man rabbahu lam ya'buda gis nga fi ne tollu fekk xasida yi di jolli iblis di daw di yuuxu pëccët te du noppalu moo tax Serigne Saliou mu baax ma daana wax ne salaaw ñu koy jàng fu seen kàddu yem iblis du faksi nga gis la mën a aar mbindam rek li mën a defar mën koo aar kon sëñ bi ay waxam noonu la mel ni ko yàlla tànn ci jëmmam mu wuteeg ñëpp la ko tànn ci mbindam mu wuteeg lépp waaye daal monsieur su la gis te dee su gis ku bind lim toll ni lim bind léegi-léegi loolu nag léegi-léegi sëñ Touba gis naa un jour am ku bëgg a suufee loolu tax mu ne mbind mën naa bëri waaye mën naa tuuti nangam sëñ Touba dama bëgg ñu xàmmee ay bagage ak matériel sëñ Touba yoriti bagage matériel la yor ku yori bagage nag mën naa am fu nay pot xojong boo ko dajalee ay bagage la tudd matériel nag nit mën na takk montre bu jar 100 millions bu ñëwee sa kër moo koy gën a seer oto bi mu yor montre bee koy gën a seer sëñ bi matériel la dafa boole qualité ak quantité sëñ bi lim jóor daa bari te lim bari daa bar fi ne virgule mënee su ko dindi ci mbindum sëñ Touba mënee su ko ca corriger ba noppi noonu mu amee na yàlla nangoo léppam moom Sëriñ Touba nga xam ne yàlla amul lu mu segg ci mbindum yëfi sëñ Touba lu yàllay segg di jël lii di bàyyi amul léppi sëñ Touba suñ borom da ko nangu ba noppi yonent bi moom lañ doon tagg xanaa yonent bi moom moo bégale sëñ Touba ci ne ko yaa jiitu xam nga bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi umri bin nabi qabila yonent bi ma bégale maa jiitu te loolu nag yaa ku mën a wax ne jiitu naa Xasan mën a wax ne jiitu naa Kaab ibn Zuhayr tañ bañ a complexé sëñ Touba li mu wax nañ koy wax sans complexe bañ koo tànn xam nga analyse moom jëmut ci mbirum sëñ Touba wax naa ko ba tey sëñ Touba du lu ñuy analyser sëñ Sultaan Jaw mii toog tey demutoon gànnaar sëñ Sultaan Jaw mii nekkutoon njëreem demutoon Ceyeen te boo ko séenee si mi say daal na ko jaw ginnaaw kan takkaloon garaat ba ku ca bokk yor ca garaat bi nag luñ koy calculer amu fi waaye bëgg koo calculer nag naan nañ ko waxee nii pour ñu comprendre ko peese ko ñàkk teggin yemu eggul ci wàññi waxi sëñ bi ngir kenn wala am foo koy waxe foo ko dul waxe amut fi ne tey bari na ku naan la fi nga teg sëñ bi ëpp na boo tooga doon woon ci kaw ñu ne da nga ñàkki teggin te sax ñàkk a toog ci kaw kat du jëmmam sëñ bee tax kon nañuy bàyyi loolu xel bi toujours ci Sëriñ Touba Sëñ Touba luñ ko waxal na boppam lu ko ëpp te li ko yàlla mayee ko gën a rëy li yàlla may Sëñ Touba te feeñaloon ko waxu ko moo gën a rëy nga xam ne kenn du ko xam nga xam ne lii xaadama gaaba an ghurrin hawaw ajaba gaa yi jiitu woon te am kawteef yi cër yu rëy yi yàlla may na ma lu kenn amul xoolal Cheikh Ibrahima Diop Almachari ba tey li tax ma di ci delluwaat dane ki gën a siiw ci kaw asamaan pays juróom-ñaar mooy Sëñ Touba daan na mooy shérif bi gën a màgg daan na boo demee ca malawul axla Sëñ Touba lañ fiy béggee sharifun shahirun fi samawati dikruhu wa fi malayil axla waxat kaana ahmada
almashari kum doon cër bu rëy bu mu am ci sëñ Tuubaa ba tax mu sañ a taxaw wax loolu ak cër bi ko suñu borom jagleel mahmoud bun baaba bun mahmoud ad-Daymani xanaa kon jàngkat yi ñoom ginnaaw nangu nañ ñaar yi baaba bun mahmoud ad-Daymani moo wax de bi misli cheikh lam nasma xadisa wala fi saali fi dahri qadimi nee na ku mel ni sëñ Tuubaa nopp mosu koo dégg ca ñëwee ñu bees ñu ko ci mel ni sëñ Tuubaa amu ci daan na sax cheikhul mashayikhi ala al umumi min xaalisin min huwa min qadimi nee na sëriñ si mooy seen sëriñ ña bees ak ñi wéy ñëpp laa ci boole loolu Mahamadou Daymani wax ñi bind loolu wax ko sëñ Tuubaa boo nangoo ne sëñ Tuubaa man nangu ne sëñ Tuubaa raw da ngay fexe ba sëñ Tuubaa pas-pas la sëñ Tuubaa yëg-yëg nu mu def rasulullahi rek mënuñu ko ne def waaye war nañoo jël suñ lépp jébbal ko sëriñ Tuubaa te sëñ Tuubaa desewul dara jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatun lil Mustafa babi ni am juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan kon desewul dara ci li muy jébbal yonente bi alayhi salatu wasalaam kon nañ la ñu sëñ Fallu waxoon rek nañ na ko nikk na ko nankatum na ko katiw na ko tarawlis dofub sëñ bi nag moo gën intellectuel feneel dofub sëñ tan soññ ñu luy dëgëral suñu pas-pas yi gis nga daaray tërbi yi ñoo koy dundal ñu ne suñuy doom santaane yi ñoo koy jëf liggéey bi nu na luy tax nu gën koo gëm nan nu koy wax te bañ ñëwut loo gam-gam leen daf arrasé wu nu noonu ndax ki ngay bëgg a nawlante doo yàgg ba nga woote ruuj ba mu dem doo wootey tool daaray tërbi yi bu dundee suñu doom yaa fa nekk bu ne woon tey jii sëñ bi daa soxlay bopp jumaa ja day xat ñi mën a mbëkk ci yoon yi fa la ñuy rayee seen bopp koo xam ne nag loo ko wax mu koy këlkin bokk te bari na kuy jéem a dagg rang Cheikh Abdou Samad ni ngeen mel ko naqari am na ko waxalut ngir sëñ Tuubaa daa gis ku ko rang kenn tëkkutu batsam kenn joxu ko addiye kenn siyaariwu ko du woote ne ñëw mu bëgg a seet fedd lu mu jaar di dajjee ka taxawal ñooñu ne ku leen dégg dara du sotti noonu nan lànk noonu toppee nu war suñu diggante sëñ Tuubaa bu nun kenn ko fa dox sunu yoon te ku ne ci noonu sëñ bi fekk na la ci béréb def la loo xam ne pexe mënu la ko may kon warmaal ko warmaal ba këram war waaye boo waxee ñu ne ay nit la ñoo ñëpp a yam ak dañ leen di exploité d'accord bi sëñ Tuubaa di xuus xët fii di dem ñëpp a ngi fi sëñ Tuubaa moom daa teel a régler situation bépp ndax xam ngeen ne bi muy dem ci géej gi bu yóbbaale woon kenn yàlla xam na ne day opposé fee lay taxaw wet def ak beram na ñoo àndoon ci géej gi maa ngi moom ah ginnaaw moom mi dem ñëw ñaagal la rek ku ne beru sa ruq naan maa nangam ak nangam bu la yóbbaale woon nga dem ñëw da nga naan tam sax ñeme nga ne sax sëñ bi maa ko léemu ba li ko naroon loolu lëru parce que léegi la nga dégg koo xam ne li muy wax boo ko déggee da nga naan kii bu sëñ bi ñëwutoon it moom téewut baax na te billahi bu sëñ bi ñëwutoon wala yaasu billahi wala la Serigne Cheikh Thioro waxoon ne wallahi lawlaahu maata nas kullihimo ala tariqati iblis la si sama ja te kookay sëñ moo rata sele ko jur de ah waaye nañ nangu loolu te ne dann sëñ Tuubaa rek te dàkk ko koo tudd mu am lu ko naqari bàyyee ko lam yor te tudd sëñ bi ay magam du jeex ñaata cheikh la mënoo ko lim dañuy wax 313 dem na 660 nangam cheikh yi nga xam ni ñu naan cheikh yi Daaru Xudoos rek mat na ñetti téeméeri cheikh ak nangam léegi ana yeneen cheikh yi ana bootal yi maam Cerno ñaata cheikh topp ci ginnaawam da ngay dem 80 nangam boo demee sëñ Babacar Ndiaye Carkaan ñaata keneen mënoo lim cheikh yi yoon wi mënoo leen a jeex ak dund mën ta jeex waxtaane leen te sëñ Tuubaa bind murit bu ko am amut murit bu ko xam amut ku am yëpp amul ku xam yëpp amul kon nañ wax lim bind wax ñim defar ginnaaw koo tudd wax ko lam yor mu ne loolu ko tudd ko nga bàyyee ko ndax sëñ Tuubaa moom lu mu laal da koy defar képp waaye doolu ko wut yëfi kenn te mbubbum sëñ Tuubaa mi ëpp na ku yàlla bind te mbubbum koo natt ci sëñ Tuubaa day cëkk sëñ Mor Basin si moo waxoon loolu sëñ Mor Basin moo waxoon sëñ Mor xëri si moo ne woon sama mbubbum mii manto bii góor yàlla yi ku ma ko solal day sëmbéer waaye ba ma ko solalee sëñ Tuubaa daa ngor yeelu am daa cëpp daa cëkk kon nag maa ngi sant ñëpp sëñ Abdou noo ngi lay sant ci lii nga def waxoon naa ko ci yoon wi danaa ko leeralaat ñàkk nga jot ni ñëpp dan naan Cheikh Souhaïbou na sëñ Tuubaa mooy point silsile bi guddut amul fu ñu koy wiire amul fu ñu koy yàlla sëriñ Souhaïbou sëñ Tuubaa te nee naa ku ne la nga am ci sëñ bi ngay doxee fi ne ñi ci amu dàll walañ fonk ñi ci am kaala gi nga ma takkal barki dem fa ma ko denc ak mbubb yi nga ma jox yëpp dama ne leen bagage yi dem la ku ma xam nga wàññi ko fi ma ceppate ca jox la ndax morsob sëriñ Tuubaa lu bokk ci moom bokkul ak leneen te teewul taalibe yi waxtu sëñ Elimane Touré mi léegi dañuy wax ma ne ko sëñ Abdou Samad de fii maa ngi moom ñu toog di waxtaan ma ne ko li ci gën a neex nit ñi mooy seexlu wut taalibe yi salle bii ni mu mel macha allah nga xam ne président ku ko gën a kawe ku mën a doon sëñ Muntaxa bu ñëwoon fi lay dal ñu dajale fi donga yi nga xam ne am na ñoo xam ne ban wàccee jotugunoo laalum ndox xëra leen fi indi yow faale woo ci ku raggoo ku ragguwut faale woo ku set ku setu ku dund sëñ Tuubaa bu ñëwee nga accueillir ko loolu mooy bëgg sëñ Tuubaa kon nañ koy boole di ko ñaanal Cheikh Abdou Samad li mu bëgg yàlla na ko am li mu bëgg sëñ Tuubaa yàlla na am li sëñ bi bëgg ci moom it yàlla na am ndax waxtu wu ne mu tànn aw nit dajale leen kilifa yaa ngi fi doon boroomi xam-xam te jot amul kon nañ ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko maa ngi balu ñëpp ak na ma ñëpp balaq wasalaamaaleykum wa rahmatulah di siyaare sëñ Amsatu Mbakke mi ak si léegi moom Cheikh Abdou Lahad borom xuddaam sëñ Abdou Samad Cheikh Amsatu moom it
yaa nu ko gën a xam waaye liñ ci jot a xam noonu ci taxawaay bii mooy waxtu wu ne mi ngi soññee bu déggee ku jëf lu baax mu woola na la waaw góor bu déggee ab saay-saay solu daal nga xam ne du noppalu guddi du noppalu bëccëg waxtu wu ne mi ngi gëstu ñiy wax ci sëñ bi lu ñu wër ta wax kenn ku ci nekk mu wane ko barki dama daf noo wax ne maa ngi wàcc yàlla du ma leen wor waxtu wu ne noo ngi ànd engagé ci Serigne Touba xamul guddi xamul bëccëg xamul suba xamul ngoon day tay la bakkanam tay la alalam tay la ab juddoom lépp ngir jëfi Serigne Touba ji kon nag noo ngi koy seere ci adduna mel Serigne Amsatou Mbacké mi ci taxawaay bu réew gis nga Xuddaamul Xadim jëf juré ji muy jëf kàccoor yi ne ci bitti di wut lu ñuy wax waxtu wu ne ci ñoom lay xëy waxtu wu ne ci ñoom lay gont te ku nangu ànd ci ak moom waxtu yu may wax ak yow am na ñoo xam ne ci lañ bokk ña nga daje ci ay jataay di réunion te lépp dara waralu ko lu mooy luy jagal mbir mi rek ndax li nga moom boo ko sàmmee moo la war boo ko sàmmutit moo la war kon noo ngi lay sant baax sëñ Hamzatou di la ñaanal di dolli di sant sëñ Abdou Samad bu baax a baax ak kilifa yu baax yi fi nekk yépp lu waay dégg ci wax ji sëñ Mouhamad mii di coordonné noo ngi koy sant moom it bu baax a baax di ko ñaanal ci yitte gi ak jotal gi non man nag dama di dof boo xam ne dama mënta sensé ni may waxee toog ci kanam sëñ Abdou Samad ak sëñ Muntaxa dem ca barabu bu yonente ba ca Madina ak lépp daama fi gën rek laa man loolu laa xam daa ku bañ a dégg daama fi raw daama fi gën daama fi man ba ma woo kër lu ma négocié ma képp lu ma seetu ma kum arrangé wul daama fi gën rek laa mën a wax waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah